asalaamaaleykum mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla mbaax waaw message bi am solo gi mu am solo moo tax ma bëgg leen ko tekkil ci wolof parce que ci pulaar la ko wax moo tax ma bëgg tekkil ko bëgg leen ko tekkil ci wolof comme ñëpp ay jullit lañ te jullit dafa war a yéene mbokkam jullit lu baax moo tax ma bëgg leen ko tekkil dafa ne produit bi formol la tudd formol nag nee na produit toxique bu bon la bu gaaw a indi cancer nee na la plupart tubaab yi dañ koy jëfandikoo pour ku dee ñu def ko ci moom pour mu bañ a gaaw a yàqu nee na surtout nag li ëpp liñ koy def ci ku dee mooy ku dee koo xam ne dañ ko war a jëlee réew di ko yóbbu réew moom la ñuy def produit pour mu bañ a gaaw a yàqu nee na am na benn tubaab sax bu def recherche ba gis ne boo ci jëlee tuuti lu mel ni ay jën bu fekkee dafa am parasite nga raxasee ko jën yi bu ko defee jën yi day dindi parasite bi nee na waaye léegi nag nit ñi jaaykatu yàpp yi ak jaaykatu jën yi dañu commencé di ko jël di ko def ci seen yàpp wala di ko def ci seen jën pour mu bañ a gaaw a yàqu nee na nag te loolu su ëppee dafay indi cancer nee na nag yàpp boo gis ñu koy jaay weñ du ci dal te boroom même bu dàqul weñ yi weñ du ci dal nee na yàpp boobu nanga ko moytu xam ne dañ ci def formol waaw nee na noonu nga koy xamee boo bëggee xam yàpp bu ñu def formol wala jën bu ñu def formol nee na boroom buy jaay jën yi wala buy jaay yàpp bi même bu dàqul weñ yi duñ ci dal nee na ngeen xamee ko noonu parce que nit ñaa ngi koy utiliser te lu gaaw a indi cancer la kon nag mbokk yi kii baa ngi noonu nee na parce que léegi nit ñi moom àdduna ak alal moo leen jiital ba tax na jaral na leen lu nekk kon nag mbokk yi message baa ngi noonu ngeen moytu ko bu baax a baax a baax a baax yal nañ yàlla boore aar asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh